أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi ñu nekk di Dul Hijja. di wax ne weer la boo xamante ne nii bu am solo la, ndaxte dafa am bis bu ci nekk wala ay bis yu ci nekk yoo xam ne bisu feet la, mu di tabaski. ci loolu sax lañu ñëwee ak yéen pour waxtaan ak yéen tuuti rek ci lu aju ci bisu tabaski. ñun ñëpp xam nañ ne tabaski feet la boo xamante ne nii dafa bokk ci feeti jullit yi nga xam ne dafa am solo lool ci diine islam, ndax comme niñ ko xamee ñaari feet lañ am wala boog sax ñett suñ ci boolee bisu àjjuma, muy feetu korite ak feetu tabaski nag muy feet goo xam ne dafa am histoire. ndax suñu delloo ci suñu maam Ibrahim ak doomam bi nga xamante ni moo di Ismaayil, ñun ñëpp xam nañ ne Ibrahim toog na lu yàgg di ñaan suñu boroom mooy ko ab takk ndeer. ci loolu la yàlla nangoowee ñaanam ci at yoo xamante ni fekk na mu jëm mag sax, may ko ki nga xam ne moo di Ismaayil. ñu dem ba mu yàgg suñu boroom xamal ko ne ko dafa war a joxe ki nga xam ne mooy Ismaayil rendi ko, jëfee ndigalu boroomam. bi nga xamante ne loolu am na, suñu maam Ibrahim dem wax ak ki nga xam ne mooy doom bi nga xam ne moo di Ismaayil pour àgge ko li nga xamante ne loolu la ko suñu boroom digal. kon ñu gis ne foofu détermination moo fa am ci suñu maam Ibrahim ak ci Ismaayil pour jëfee li nga xam ne mooy digalu suñu boroom. bañ demee ba xam ne jëfe gi agsi na nag, mu tëral kii nga xam ne moo di Ismaayil war ko rendi. ba la ca xew ca paaka ba muy rendi nanguta dem, ndaxte paaka bi amul woon digal. ca la ko suñu boroom fi daawoo benn kabsh, muy benn xar pour mu rendi ko. histoire boobu mujj nekk sunna ci suñu maam Ibrahim ba agsi ki nga xamante ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk sunna ci diine islam. di sunna soo xam ne su dëgër la, sunna mu akkada la, waaye nag kifaaya la, ndaxte bu ko ñi ko man defee day wàcc ñi nga xamante ne nii mënuñu ko. loolu nag ci lañu waxee ne kon kër benn nit mën na faa tabaski rek mu doy, doonte léeg-léeg mën naa war ñu bari ci kër gi, ndaxte mu ngi aju ci man bi ak tolluwaay bi. bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne mooy tabaski. xam nañ ne balaa tabaski am na lu ñuy wax yow mu arafa, tolloo bis bi ñu nekk tey. ñu xam ne woor ko lu baax a baax la. Yonent saa sallam wax na ne dañ lay jéggal sa bàkkaar yi nga jiital ak bàkkaar yi nga xamante ni mooy yi di ñëw. kon ñu gis ne bisu tabaski comme niñ ko xamee mi ngi tolloo ak fukki fan ci weeru Dul Hijja, muy weeru tabaski. ci fukkeelu fan bi lay tolloo suñ defee arafa ko ci suba ka. waaye du benn fan, ndaxte dañ ciy booye ay yaamu tashriix yi, te muy ñetti fan yi topp ci bisu tabaski gi. Yonent saa sallam dafa waxoon ne yawmul fitri, yawmul nahri wa ayyaamu tashriix iidun lana. kon bu ko defee ñu gis ne tabaski kon ñeenti fan lay doon, fukki fan ak benn bi ba ci fukkeelu fan bi ba ci fukki fan ak ñett yi ci weeru. kon bu ko defee ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy bisu tabaski gi. ñu ko xamee ne nañ tabaski sunna la mu akkada. kon ci biir bis bi nag yañ ca war a def, suñ xëyee la jiitu mooy xam nañ ne képp koo xam dangaa bëgg a rendi, su weer bi xasee feeñ rek wala weeru digg bi am fanweeri fan rek, amatoo droit nga watu wala nga lewi say wee. soppuñ ko ci képp koo xam ne nan la tabaski. kon loolu ñu bàyyi ko xel ba pare. beneen ba ci topp mooy suñ xëyee nag bisu tabaski gi
sunna bi nga xam ne moo ci njëkk mooy julli gi nag mooy bu jant bi fenkee heure boobu noonu la ñuy wax ne lañ ko war a julli tey sopp nañ ci mu bañ a naaj ndax ñu war a defar xar yeeg yooyu ndaw ko ndaa yeeg yooyu lañ ciy bàyyiwaale xel bu defee nag ci julli gi sopp nañ booy dem sañse maanaam sañse xeeñ yu neex ak yooyu noonu ba noppi booy dem nga dox bañ a dugg booy dem nga dox boole kook ay takbiraat allahu akbar loolu moom ci fajar gi lay commencé mu ngi demee julli ba ca ñeenteelu fanu tabaski ga bu ko defee booy dem nga dox sopp nañ ko ci suñ demee julli gi tamit sopp nañ jigéen ñi ak gone yi tamit ñu génn leen ci julli gi te ñu defee ko bañ koo defee ci biir jumaa ji loolu tamit da ciy am solo waaw léegi bu ko defee buñ demee ci julli gi dana am xutba waaye ñu jiital julli gi ci xutba bi buñ paree ci julli gaat nañ diglu xutba bi imaam di xutba ba pare ndaxte kenn wërta reen bi avant imaam soo ko defee dañ naan la xañ na am nga ndawal waaye amu tabaski te bu ñuy jugee ca jumaa ja tamit nañ changé yoon su ma jaaroon yote côté bi naa jaar beneen côté bi boole ko suñuy takbiraat ak yooyu bu dee góor ñi mën nañ koo fesal bu dee jigéen nag moom sirr day gën ci moom maanaam yellu gi boo ñëwee tamit pare nga ca julli ga te it li gën tamit foofu ñu fàttali ko mooy boo xëyee nga bañ a laal dara maanaam bañ a lekk dara ba julli ji ba ñëw léegi soo jullee ba ñëw nag ba ca topp mooy bi nga xam ne xam naa dina neex ndaw ku naay mooy rendi gi te it rendi gi ñu xam ne dañ koo def ngir yàlla waaye du puuk réew du àdduna ba gaa yi bari dañ ci kiyante jaayante ay xar yu rëy ak yooyu noonu daanaka coono la rek waaye li ci gën a am solo mooy yéene gi nit mën na laa ëppalem xar waaye nga ëppale ko tuyaaba ndax fa yéene ja togg da ci am solo te booy rendi xar ma it nga jubale ko penku comme yi am ci sarte yi rendee rek bépp jullit buy rendi nga wax tamit basmala wax bismillah bul yàkkamte jënd sam xar mu baax bis bu ñëw nga feetu ba noppi amoo tabaski loolu dara jëru ko mooy fexeel ba nanga ci def tasmiya nanga wax bismillah bañ xam ne suñu boroom rek moo tax nga koy def su rendi gi amee ba pare xar ba moom waruñu caa jaay dara waaw lu ca dara jugee ci lu jëm ci wàllu jaay soo defaree ba pare daal mën nga caa saraxe tey luñ ci sopp la tamit waaye tamit dañ caa war a xéewlu xam naa boobu dina neex ay ñoom si ñu war a xabaan ak yooyu nga xéewlu ca bu baax a baax daal loolu tamit dina ci am solo ndaxte feet lañ nekk feet nag suñ ko waxee mooy lekk ak naan loolooy waral tamit bis yooyu kenn du ko woor tabaski ba ci suba bi ba ñetteelu fan yi rek kenn du ko woor ndaxte dañoo nekk ci feet dañoo war a feetu bu baax a baax kon bu ko defee loolu mooy aj ci xar mi jëmmi xar mi tamit bu mu nekk xar bu feebar wala bu am benn kii daal sikk boo xamante ne nii lu ñuy mën a seetlu la na nekk xar bu mucc ayib comme que ay nit dañ koy jëfandikoo xam nga diine chaque jour dafa bàyyi xel li nga xam ne mooy bakkanu doomu aadama loolu waral yu bëree bëri ci li ngay lekk dañ ciy teg ay charte bu loolu paree tamit sopp nañ ci bis bi ñuy ndokkeelante comme ni ko gars yi defee rek bonne fête wala Eid Mubarak yooyu yëpp ay mbir yu am solo jokk bokk ga tamit lu am solo lu am solo la nañ jokk bokk gi bu baax a baax ci bis yu mel noonu ndax léeg-léeg jot gi du ko maye parfois faire rek ngay am temps pour mën a dox yenn yi te jokk bokk moom dox ko nit di dox rek bu ko defee kon noonu lay demee ñu bàyyi xel ne tamit yu bëree bëri yi nga xam ne mbokki soxna yi dañ ko ciy def daanaka xanaa aada la waaye bu naree lor it dañ ko war a bàyyi comme loolu moom kilifa yu bari wax nañ ci bataay ay tànku njëkkeeg fàllaray goroog yooyu xañ na bu njëkk bañ ko doon def rafetal lañ ci jublu waaye xool ki nga xam ne amutum tabaski nga jox ko yaakaar naa moo gën a yell fekk koo xam ne daanaka moo la ëppale sax tabaski nga yëkkatiwaat di ko jox boo xoolee daanaka dañoo dem ba def ko affaire àdduna ba nga xam ne gisal lay doon te boobaa mën naa yàq daraja yéene ja nga xamante ne nii moom nga amoon ca tabaski ga léegi bu ko defee comme niñ ko waxee bis yooyu ay bisi promotion la loo ci def rek dañ koy ful kon lu baax lu ci waay def rek bu mu ko xeeb lu waax lu ci waay def it bu mu ko yéem loo ci man rek
def ko ndaxte day am solo lool lool lool. mbokk yi lii tuuti la rek ci lu aju ci tabaski ya nekk ca biir ak yooyu bari na yoo xamante ni bari mbokk yi yàgg nañ ko ci leeral. xanaa rek di yëkkati jotaay bi fii di ñaan suñu borom mu defal ñu tabaski gu barkeel gu ñu nangu, jéggal ñu suñuy bàkkaar, yëkkati lépp loo xam ne jafe-jafe la ci àdduna bi, te may ñu tamit ñu feete bay at yu baree bari bu defee ñi nga xam ne mën nañ ko, moo xam célibataire la, moo xam marié la, moo xam góor la, moo xam jigéen, nañ ko jéem a def rek. léegi koo ko munut it wàcc na la laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa. nit moom loo mënu suñ borom tegu la ko, waaye ñi ko man it nañ ko def. waaye amul célibataire, amul marié, amul góor, amul jigéen. waaw nañ ko def, te buñ ko defee ñu def ko ci yéene bu sell, mooy jublu ci jaamu suñu borom. ndaxte kat rey moom bokk na ci jaamu yi gën a am solo yi nga xamante ni moo gën a màgg ca suñu borom. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. di jaajëfal ñëpp di leen wax ba beneen yoon. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.